xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. mbir mu doy waar moom moo am ca Kaolack ndax akub góor jigéen moom moo jàpp akub taalibe bu am 13 ans daal di koy tëddee coow loolee moo ngi am ci guddi 26 jàpp 27 juillet ginnaaw bu benn waay buy uyoo ci turu Fja di daan doxantu bam daal di seen akub xale bu daal di tëbee ci akub miiru kër daal di génn ci mbedd mi. xale boobee nag moom moo dogaale kookee di Fja daal di koy xamal que ne kër gum jógee ku fa daal di dëkk moom moo ko dogaale woon par la force daal di koy andi ci kër gi ba noppi daal di ko fay tëddee. ginnaaw nag ba taalibe bi waxee li ni mel Fja kookee di Fja da ko yóbboon directement ca police ba noppi daal di bamtuwaat lu ko xale bi waxoon. ginnaaw ba waa police yëgee li ni mel nag ci saa si lañ amalee akub descente daal di koy jëmale ci kër googee xale bi bàyyee ko woon. ginnaaw nag bañ agsee ci biir kër gi dañ fa daal di fekk kuy uyoo ci turu Tee Njaay nekk akub tëyër am 36 ans. si li ni mel waa police ci intervention biñ daan amal dañoo fëgg porte bi ba sonn kookee di Tee Njaay ba ñu ibbi porte bi. li ni mel nag moom moo sababoon waa police daal di défoncer porte bi daal di koy fekk solut benn yére waaye ñu fekk ko muy nelaw profondément. li ni mel moom moo sababoon waa police centrale bu Kaolack daal di téye kookee di F Ndiaye daal di koy yóbbu seen poste de garde ngir daal di koy auditionné. si li ni mel nag kookee di F Ndiaye daal di wax que ne dafa naanoon sàngara gu bëri ba daal di tàggoog sagoom te ne lu mu tàggoog sagoom moom moo sabab mu daal di téye xale boobee daal di àgg ci kawam. li ni mel nag moom moo sabab kookee di Tee Njaay ñu koy toppee pédophilie séquestration ak détournement de mineur. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.